mbokk alalu yàlla des koy sàmm te di ci dox jàmm. mbokk alalu yàlla des koy sàmm te di ci dox jàmm. doon ay mbokk a tax ñu war a ànd booloo sori lépp luy noonoo te fas yéene sax ci bennoo. deret lu mu lal kenn du ko soofantal ndax nattu balay dal ëllëg xamoo ku la koy fanxal. buñ nee mbokk alalu yàlla la xel yépp day dem ci xol yi ndax yaatu na ndax yàlla ñu gën a jege sunu buumu xol yi. la muy firndeel mooy dara réeru ko ci sunu jikko yi. kon ki nga bokkal na la gënal sa bopp te nanga ko yéene lépp loo bëggal sa bopp. soo ko tanee nanga ko taxawu bañ ko seetaan balaa muy wopp ndax su mbiri ëppee loxo ña ca bokkul dañ naan ana mbokk ya. ku doon mbokk bés boobee di nga féetewoo gàcce ga. kon ay nit yu bokk te mënuñoo tàqalikoo ñu déggoo ca teel daa gën ñu bennoo ca teel daa gën ndax yenente jàmm mooy li gën. àddina li ko tax a am solo mooy ëllëg boo dëddoo ñu lay mën nettali lu gën ndax sa way bu rafetee say doom kenn du leen gën. di laabirante daa gën téeméeri yoon di werante ak a werante ndax deret bi ñu boole lu bonte ñaaw waru cee taq ba koy salfaañe. soo déggalee sa morom lu ñaaw wala say gët tege ci woo ko ci ruq laay ko biir ngir mu bañ ko defati te maytu koo jébaane wala du ko sullil ay ayibam te mënoon ko nëbbal lépp lu doon ay jëfam te mu lëndëm. mbokk alalu yàlla des koy sàmm te di ci dox jàmm. Salaam Kocc.